auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam foo ma nekk ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xewlu yaa defar àddina ak alaaxira di leen ziar bu baax rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw foo ma nekk rek ñoo ngi lay ziar di wax ne Daaru Salaam si waaw nag dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe jugo nga dem defe jugo di nuyu bu baax nag ku baax maître Fall ñoo ngi koy ziar bu baax di nuyu tamit soxna Anta Saw moom dama koy wooye Anta bëgg bio rek moo dee ci xol bi kon ñoo ngi koy ziar bu baax moom it ak mboolem fu waay ma nekk rek ñoo leen di ziar te dañoo fas yéene waxtaane garab gu ñuy wax sump nag muy garab gu bari njëriñ bari gu am solo daal bari njëriñ lool waaye nag dañuy njëkk ci wax ci reen bi rek reenu sump moom képp ku amee feebar boobu ñu wax épilepsie danga koy boole ak reenu daqaar ak reenu fuddan bën ci nga am ci ñetti reen rek nga togg ko ci litre ndox ak genn wàll incha allah bi nga jox ko genn wàllu kaas ndekki añ reer ci kàrt na suñ borom day faj feebar boobu ñu wax épilepsie bu dee ci reen bi ba tey néew kartan moom ku ko def na nga jël reen fu sump ak reenu daqaar ak reenu sump rek reenu sump rek moom day faj néew kartan bu dee ko xam xelam dafa wàññeeku feebaru xel la yore xel mu wàññeeku kooku day jël sump da ci am ñetti reen ak daqaar ak ngoloñ ñett yooyu lay boole ñetti reen yooyu daqaar reenu sump ak reenu ngoloñ mu togg ko ci litre ndox ak genn wàll di ko jël genn wàllu kaas ndékki añ reer kooku baax na ci koo xam ne xelam daa wàññeeku. bu ñëwee nag ci xasum sump moom première fois bi lañ ciy njëkk a wax moom suñ mbokku jigéen ñi mooy baax na ci fibrom trop képp ku koy jël boo amee fibrom suñ borom mën naa dindi fibrom boobu nga amee. am na benn feebar bu ñuy wax tamit amygdale da koy faj boo amee amygdale jël xasum sump nga jël ci sa loxo nga ciy jël ba mu fees nag boo ci tibbee sa loxo ba mu fees rek nga toog ko ci litre ndox ak genn wàll bu ko defee nga ko jël genn wàllu kaas ndikaañ reer kooku baax na ci amygdale baax na ci ñi amee fibrom ak feebar boobu ñu feebaru pays moom ku ko am sax juru nga dem hôpital jël xasum sump rek lu tolloog sa loxo nga togg ci litre ndox incha allah nga ko jël léegi nga tàggoo loolu. bu dee xasum sump ba tey nag baax na ci jigéen ju te am doom moom bu jël xasum sump wala mu doon am doom bu yàgg mu taxawaay bu yàgg ci kàttan suñu borom te war a ko tàll yàlla mën na ko dimbali mu am doom ci bu gaaw xasum sump rek lay jël tollu loxo mu togg ci litre ndox ak genn wàll di ko jël genn wàllu kaas ndékki añ reer kooku moom baax na jigéen ñi nga xam doom da leen a jafe. ba tey xasum sump nag baax na ci saan ki amee saan na tibb loxoom ba mu fees ci xasum sump mu togg ci litre ndox ak genn wàll di ko jël genn wàllu kaas ndékki añ reer bu dee xale nag kaasu ataay lay jël kon sump loolu la xas mi da koy faj. bu dee xob bi nag moom baax na ci feebaru ngaana lañ wax xob bi baax na ci feebaru ngaana trop ak carie dentaire loolu ñoo am na lu ñuy wax feebar bu ñuy wax carie dentaire feebaru garabu sump xob bi baax na ci trop ci carie dentaire. bu dee doom bi nag bi ngay màcc ku ami cholestérol muy diw bu bon boobu moom di màcc sump moom du yéeg mukk day dindi cholestérol ci yaram ba mu jeex moom doomu sump boo koy màcc. en même temps sump tamit booy màcc furu bi tamit muy doom bi doo seere dala yomb trop kon loolu lañ doon tënk ci njëriñul sump muy garab gu yomb fii ci Sénégal nag te lii ma wax lépp nag da koy faj ndax garab bu ñu leen dana wàcc cholestérol boo koy doom bi boo koy jël tamit doo seere ñu wax ne la reen bi na faj crise épilepsie ak néew kartan ak feebaru xel bu wàññeeku reen bi na faj loolu. bu dee xas bi dana faj amygdale ak fibrom ak pays
ak jigéen juta am doom ak saan. bu dee xob bi nag moom dana faj carie dentaire ak feebaru ngaana. kon daal sump liñ ci mën a tënk lépp daal mooy garab la goo xam ne daal garab gu bari njëriñ la, léppam tamit njëriñ la, ci xob bi ba ci reen bi lépp njëriñ la. kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm, gudd fan wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.